assalamu alaykum bolo mi comme ni ngui koy defé sa su nek fi ci nasrullah waxtan bi nga xamni ki di serigne assankan borom nasru mo len koy jaklel yalla ci jep gis sen bop assalamu alaykum kan wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh nu jira lat sante sun borom tabaraka taala ala kulli halin ci lepp lu mu def ak lepp lu mu dogal ñu ngi gërëm yalla ci lool diko ñaan dogalam yépp yalla ñu neex ñu ngi julli ci yonent bi alayhi salatu wassalam ni ñu ko yalla digalé alayhi khairu salawatul ili di ñaan suñu borom mu may ñu aljuma ji ñu tok tay defena moy ñaata fan ci wër bi ben 30 moy la 30 ñu wadé mel wala yalla may ñu féké ko déwén waye buñu koy féké yalla ñu fess del ak gëm suñu borom fess del suñu dëni ak lér yoonte bi alayhi salatu wassalam fess del ak yu mu ci setané ak lepp lu yakal fi ba boba yalla ay jam yalla nango yalla defal no ngi len di siaré son aïssa di len massa wéccona cheikh abdul assis son astu di len nuyelé ñi ngeen fi fekk ñepp di mbokk talibé ñepp di julit barakallahu ci jotaay bu tedd bi di aljuma ji ñen baaxu diko jël te nuyu nak auditeur auditrice yépp ñi nek fu nek ci aduna bi di sétane waxtaan yi di ñu jot toujours yalla yalla dimbali leen dimbali ñu def ci ndegal top bu ñu jume yalla baal ndax yene wax lu baax la woon ngir orienter ci ay nit waye ci jubé yalla yalla def ko yiw def ko barké ci ñun ñëpp bilidi musal l'islam musal nitu diiné bañ ñakoy agresser duñ ko mëna dara ñu ko yalla def bismillah kañ jamono yi ñu genn ay fan yu neew gis nañ ni ñu ngi def anniversaire ki nga xamni mo doon Serigne Fallou ko vraiment yalla yalla tassu ci barké mi bëggoon xam kan mo doon Serigne Fallou barakallahu du jafé la ndax kan moy Serigne Fallou nitu yalla xam ko yombul même nitu ordinaire sax xam ko yombul wax ma nitu yalla waye li nga mëna image bi ngay gis ci mom rek nga mëna séré xam nga dafa am ben mak buñu wax Serigne Moussaka wax ben way ni sair bala mëna taxaw am batin manam du amul biir du am biti wala bëgg wax te bir yalla rek fa joti xamna ben talibé légui muy jang ben aya wal awalu wal akhiru wasahiru wal batin muy ñent tabon yoyu lu am bir amna biti waye lu am gauche rek amna droite fu ci ne nak côté bi nga ci fété rek nga mëna séré la mam sara fall waxon rek ci Serigne Touba kéré bi ko ben way waxé ni ko nga waxnu serigne bi da wax ni da di gessu ndaysan jakarlo ben guuy joxagn guuy ki gis ben sindax bu ci daw mu wax ñu ñu la ni he wa fa leela lu mu ko le sindax la mu ni ko lim dar ci guuy gi rek la xam la fete ne xamuko guuy gi moy Serigne Touba sindax bi moy jaamu yalla bi fi mu tek tankam rek fi ne ko ko jaar ci benen côté bes japp ko nak du lay lolu moy ki kay lacc dayer xawma ko la lay jikko ba nopi dok la xam nak limi ci xam amna ñukoy tuddé najlul khadimi samat moy doomu Serigne Touba mom nak mom ni mu identifier bopam dox wax ni mu talib Serigne Touba lool la wax mom dafa bind wax ni bihtu bunno wati bil irada
jur gi ma señ tuba jur jël jël na ko nunguna mais jaay na ko jënde ko nek talibé duma ko wax bay mukk señ bi rek la ko wax luma wax ma def lool la wax duma ko wax bay mukk señ bi rek la ko wax luma wax ma def mom mok kuñ wax Cheikh Ahmed Mustafa ñom ak ci doomi señ tuba yi amna nak ñu leen magon ñu mat 5 mais ñoy dañu gër aduna jurom am nañ ko ñu genn aduna ñom ñu do gañewat kon ñom ñoñu ay turando ñeneen nañu señ tuba amna am Modou Mustafa bu jëk mu wacc am Modou Faral mu wacc bañ mat jurom ay Mamadou Yadali ay Abdou Samad ñu dem bañ ñewat ñom ñoñu mu do gañew waaw mo do ka man Modou Mustafa mi nga xam mo nekkon daru khudus moy baye seigne cheikh mbacke gayna fat moy mam seigne mbacke sonalo am cheikh mamadou fadal mo juron seigne mamadou gossa jang ak ñi fi tok ñi tay ñoñu ginaaw ñi la ñew jamono bi seigne touba dem ci geej gi 1895 fekk na len ñu am ku ne fukkat ak ñent wala ñet bo ñu fi xaw deugar ci njabot gi seigne bi am bi seigne bi waaj bay dem ci seigne bara ñew jamono mo tax ñu tuddé ko bara bara moy fi lewtato wala kor akor moy tangor mo tax seigne bara tang bi muy dem ba di waj jëm dara ci lañ ko wax seigne basirou moy firi mbek fekk mu contante yalla won ko ni ko di nga am ndam ci seigne basirou jitt mo tax basirou moy firi contante bara moy firi xex kat kon momadou lamine bara biko toba bi yone lettre pour préparer momadou basir biko yent waxe ko demal mais da nga am tam momadou fadal rasoulallah lako tudde sallallahu alayhi wasallam ay bobu degeerna ñom ñaar ñoy nak bi señ bi dem la fa taxawal lo len fekk warna fasam ba pare mu xop ñaar loxom ba tek seen bop yi ñaanal len len denk na len seen baye cierno waxna am cierno len na ngeen len jangal te yar len kon ñum fekk nañu départ bi sama delo tuti ci ginaaw yaayam soxna aw bu sele tuddu ma serigne touba bax mi baye mam jaara buso kon mom même famille lañu motax way kat da waxani yaayam di bayam te bayam ay nijaayam da nga ko ñu wax non yaayam di bayam te bayam ay nijaayam masalan kiko juru muy xarima sul fekkon du bayam nijaayam day doon ndax dafa dafa bok ak yaay ci aw buso jaara buso mom nak yaay mo gëna guddu fan yaayu seigne bour mustafa bi seigne bi wacc wax nan ni yaayam mom yor na seigne bour mustafa parce que yaay seigne bour mustafa dafa gën aduna ci waxtu nawet janako mat sona o bossa boole seigne fallou ak seigne modou mustafa yor len ñu nek ay tout tank liñ magante bari wul soir bu kemaane la ci bir moy bis bogo seigne touba xeyon xey bis ni nun ñatt ñi man mi ak sona aminata lo mi ak sona o bossa mi dina ci am tay jikko yu borom ndax limi ñaan suñu borom ci yonam bi ak garab bi fokk yalla am nu ko natto motax waju bax yalla da koy natto ci dara mo xam yaram bala wala ci njabot wala ci lenen la yalla jox xarit ba ci makal te munu ko jëf ci jaamu yalla ak wër dak julek lenen suñu borom day fop nat yu tolok mom ci metti tek ci jëmam lool lay wax te xol ba xam nat yi dina wañ ci efforam dara am det fop nga continue walé ko yaay seigne modou mustafa mo ram ba tolok seigne mini ko ginaaw man ma fi yitt won te amna fi ñaar muy modou lamine mi ak modou mustafa mi to sona ubu sa benn bi dafa amagul te mbacke yow amal nga xet bi njariñ da ngay bayima demal len koko wujewul de na nga fi res def soxna ubu sa moma gën ci sama dom yaay seigne fall te yow am nga fi njariñ man mi sona aminata man ma la jitu len motax armée de touba sona aminata lo mo fa jitu ak benen way buñ wax mustafa suran comme absalom salom law dañ ko yenn won don ko yobbu don ko soli dem ba to armée touba mu daanu fa ñun nañ ko fa farsul waye salu ñu ko jëme won waaw
ñom ñaar ñoo jitu ci armée de Touba yoy kon lolu moy départ am koku yor len bañ mag son la opp sa mom waye Seigne Fallou amul rak ju mbokal nday ci ke Seigne Touba da ngay tuddu leg ci ben affaire amna ñu mbokal nday mais ñoy Seigne bi juru len Seigne Afia moy way jur sibour mamou ñak ñom do tam ñu xam ko ay liri bir la nak do kenn ko wax ci dara ak radio lekon jundo na ni sonaw bu sa ko jur magna ni Seigne Touba tukina baye len fi 1895 bedel ci 902 afa muy dem kanar la fekk ñu jang alcorane ba mokal ko jang fane xam xam yeb bañ tarbiyé len karabila Seigne Touba taajé ñom ñaar joggé ci natou bi né ko nu ngeen def ak seen alluba Seigne Fallou moko wax ni ko baye cerno day yar nañ ba ni neur baye mu jangal ba ni ar gisoo ko jangal nañ ba ni ar moy xam nañ lepp way yar nañ ba ni neur kun togal da nga fi ni xamu ñu dara xolal lolu proy ci mom xam nga xam xam bu and ko tuddu yar bu andul ak yar penc mo dekk nit ñi duñ am jamm ndax sax suñu gis lo corriger borom xam xam bu bari te yaruñu ko kum dekkal na nga tux ndax la wax mu door ayadur hadith do ci man dara bu ne ëpp la meñ fofu ndax da koy tek fu wër borom xam xam buñu yar nak fu mu sant koy bu tuxu fa ndax fu mu ne jamm fay ne te kum dekkal yi rif la ndax day yori teggin lool bo la ci mëna éduquer nit ñi ko xani nak éducateur nga han ba la pe am jariñ fo nek nit ñi ñi jigal waaw dafa melni dañ lay wax ni jereñu and ak bo ni seññu bi nekk dara jëf lool nak mo leen dalon ñoom jang bañ ar yaru fi 902 dem kanar defat fa 5 ans 3 4 5 6 7 mu del ci wat fekkat leen fi way dem fekte ci jaarim wolen ba ñew mom Samadul Faral Samadul Mustafa Serigne Massam Serigne Roxoy Bousso ak kenen ci wandam yi kéro lay Serigne Touba wax ni na ngeen séré ni niñ togué moy Khalimam ga dutuma bayyi kenn na Serigne Touba lolu wax dem na geej bañu bax ak ñom waye yeen ñi fi togué duma na yaay kenn wa Bousso bi lay wax de duma seen nijaay duma baye kenn Seigne Boul Mustapha ak Seigne Fallou waye seer len duma magi kenn Seigne Massamba mo waxa joju tudul tour nak mais ay ses la yo ku ci nek xamna lo doon ci mo waay kay Seigne Massamba rakam Seigne Touba ne duma magi kenn fi ma tok ni duma baye kenn ñaar ñay jël seen wal duma nijaay kenn ci yeen ci rup yalla la yor kum jaral jaayantel mu defok li yalla waxon rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma kana muhammad aba ahad min rijalikum walakin rasulullah wa khatimun nabiyyin sallallahu alayhi wa sallam yalla xey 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 yonde bi am juroom ñaari doom mu dindi njurelu geñu ne ko buma la gis mukk ngay tap tapal doom ak yar na ki la jur yow mayuma la nga yar doomu ndig doomu pass pass la la denk ku gem sharihatul islam wa asadu an la ilaha illa allah rasulullah yaay bayam effectivement dundu na ba faatu faf dom donu ko kon la ko yalla waxon def nako te ko am dom bo de mu don la suñu borom bim annoncer wax bi bo ba gaay yaangi dundu ñepp ni nu meuna demé yalla def théorie ba nopi def pratique théorie moy annoncer nako niko juro te bu tamu jur pratique moy bi don waré lata don na mu ray ñepp parce que su ko yalla waxon ni amulo dom ba paré bayi len ginaawam suñu donné yalla joom te suñu borom du joom comme neena yonent bi yow mayuma la nga yor dom ju ñi tap tapal di wax ni may baye ba nopi xalé la fi nekay dund bu fekk bëgg fekk ginaaw yonent bi kon bu guiné aduna khalifa yonent bi doon Abou Bakar kon dom yonent bi lay nek sallallahu alayhi wasallam yalla daari sacrifier ñepp avant yonent bi faatu bam dess ci fatima nek jigen ñu samp Abou Bakar kon li yalla waxon def nako
seigne tall bi ñe loolu la utiliser bat bob kérok la seigne fallu bind khassidam bobu ni bayam jur gi nga juroon bala ma joggi fi lay wax ak yow mu na ko jaay na la ko seigne tall ni ko jinn na ko mu ni ko fayema ko talibi ma la xassu takrer bolé xam xam bi ak njurel ki tek fete don bay fa mu tegal len ci kérok len sama dëkk bi rek bëgg na ngeen genn ko Touba kenn momuko Seigne Touba ko mom don khalifa bay tax ñu tuddel Seigne Touba ngon gi nga wacce ñu sul la bu suwa sa dom surga la fi don du tuy def dara ci Touba du sañe digle du sañe téré xolal lolu han graw Seigne Touba Seigne Mourou Massafi nekkon ñepp diko woy Seigne Touba ba mu genné aduna dom Seigne Touba digle ci Touba Seigne Touba téré Seigne Fallou digle xol Seigne Fallou kun gek makham ak tolway bi ñepp diko woy Seigne Touba bim guéné aduna doom Seigne Touba dara Seigne Ibrahima ko yilif bi Seigne Ibrahima guéné aduna kenn Seigne Touba waxul Seigne Khadir bim guéné aduna fini ni Seigne Saliw ko yoron bi Seigne Saliw démé kër ga sax gaay ziaratu ko ñoko Seigne Cheikh Ahmed lé ci seub lolu moy momu len ko mom na sabir day sax waye ko xani fuñ la falé nga né acca waxtu wo wacce Seigne Touba wax momu lolu lay na waxon ko wutilen fu ngeen dëkk da di ko yabal mom momu ni ko na dem nindi bo guéné Touba ñu ci penku nga gor fofa ta sanci fa ma fek la wax seigne mourou massa man fi nek dalon ni ko na dem taif ak bayla sanci ko ma fek len fa ñeneen ñi yeesit bi ñewé après seigne touba seen dekk ñom fekku fi seigne bi ñom touba belal fekku seigne touba bostan fekku fi seigne touba got fekku fi seigne touba ma yi seigne salim yum def mais ye mom ki la fek seigne bi ak daru salam daru minam daru khudous daru musti darul karim yoy mo ci kanam seigne touba lañ ko sosé nam ci na fete daru musti Seigne Massamba Reuy Imam Cheikh Anta Daru Salam mom dekkou Seigne Bewone Seigne Fall sax fofu la gane jamono Daru Salam ci kasso rajab bi motax bu ko dan magal ni ñu ko def daw ko defé mom jurom ñetti yon nak magal nako kasso rajab jurom ñetti at waye bu ko dan magal day joggé Touba Asafoulan Ndindi tal 404 am bobu dem Daru Salam wo Seigne Afia mi ak ka fa nekkon Seigne Dame Touba Fall do ñom ñu wacce fa Kamil mu jang xaju kaw ke jang xaju suuf lolou moy kasso rajab ane yu mujjii muy wo seigne mudou seigne bobu deugerna la ko lam non def so seigne mudou nak xamuñu ko ndax seigne mudou dani dama na demal fe def falé kon xamuñu lolou ndax mom lolou la ko waxe ma dem fofu def ma lam ma waxon mu tok fe def falé yoy ñum ñoko xam waye yeki mom alcorane lañ doon jang mom nak bimu ñewé buy bok ak bayam di def kasso rajab ño xam nañ doon def waye muy 8 ans yi bimu jallale ba seigne mudou seigne ak ñew nak moko yaatal ni mu met gis nga ko moy magal Touba gi ngay Seigne Touba daw ko wote Touba nek na bu joge fi wote ko musu ko wote Touba ndax Seigne Touba nekulon Touba njarim la nekkon 15 ans yu mu jëm 8 ans yu moye ci geejgi 5 ans yi ci sar sar ak xumaak après yoy 15 ans la dundan njarim yo xam tane ci resna sirwan yi la nekkon musu won mom bopam lolo tax dimu don mak noné mo nekkone fofu nak nek fi ci digënté bobu mom tam non la doon def mom mi légui nak mu def juroom ñetti atami manam bi Seigne Touba nekké fofu ci la doon diglé magal Touba gi soudé sé fu way nek nak nga sant la yalla bobu moma man nga ko défé ties ki nek Dakar défé ko Dakar ki nek fénen défé ko né mais bobu nak ville yi ñu nek melu won ni kon mo waxé ties du ni ties mel légui ay ties janké na fi nekkon nak ay ties non nak ay yu ken xamul han waay digënté Dakar charo gi charo nak seen digënté ay gotta fi doxone du won mi melni du won dekk yu xëttalo bobu fay nek rek fa ngay ñum ñumal la nga man bi Seigne Fall toge khalifa Seigne Touba 48 fek Seigne Moustapha Moustapha Mbacké wacc ci la ci ñaarelu atam gis nga ko comme ni yoonte bi def ci ñaarelu atam ci gaday ga mu roko reñan dem ci asaman ci Seigne Touba ci ñaari lotam ci xalé khilafam lani kon legi na ñew ni ñepp ñew Touba magal ci fi Seigne Fall Seigne Fall ndax nim ko waxe sax moy nimay wax ni amna dekk bu rek ci penku bi makal la ci djublu amna bis bo xamni bu jotté xéet yépp dajé fa ñom loolu lañ am ni ci sawu jant tamit nan bis bo xamni bu jotté ñepp dajé fi wona ñepp nan dajé fi di sante Seigne Touba ci dekkam bi
gis nga ko kon mu wote magal Touba Touba mu Serigne Fallou Maky fune ku man nak diko bayiko fune xam nañ ci lu bari ci mbobu jamono tum rank ak jamono new dole ak lam ak ñu dund ndax sama bay net nañ ci dara ñun ñuñ daan lek bu magal jote mbacke lañ daan do ñom bay fal bobu Touba melul ni gis nga mama bobu keur Serigne Fallou rek nek Touba keur Serigne Mourou Moustapha fi Serigne Abdou Khalife beké wa gédé yi nékkon fi bo djuma bu jëk bi Serigne bi do ñëw bi mi ñëw Touba bo loolu amu fi won daru xuros nekké len nele kon digënté bi mélon na ni comme fi ñu dëkkaté all bi nga gis ni nga am da ngay seen fi keur seen fele keur mais digënté bi da gëndul wu lu bi mu ñëwé ba taxusi nak ba woté loolu Serigne Fallou mo lutu ci Touba mok Serigne Cheikh Mbacké ci xaalisam daal ni wax ni nañu fop wa keur Serigne bi wëral leen penc mi ndoko naté nonu mu tedde tay Serigne Blaat fi mu dëkk dëkk fi woon fele keur Serigne Saliou ga nek comme moy mbokam fofu lañu nekkon ñom moy côté fi Serigne Ibrahim nek Serigne Dame Atta gis nga ko non lañu défewon ñom Serigne Soye bu ñom ñooñu fi ñu def daalé kamil moko momo waye biñu défé gëj bi té lool waram xamna day ñëw ci lañ ko yobbu mom Madiana fofu lañu tudon daru nar nanam nari serif yi daan sétti Serigne Touba bu ñëwé fofu Serigne Soye bu nek dañ leen daan dalal ñu tud leen ndam dal ndam daru alimul khabir def daru minam fi Serigne Bassirou nek doomi Serigne Touba la amul keur ci penc mi dañ ko yobbu fofu kon ay dekk lañ waxane ay distance ay 500 mètres nangam nangam lool fu ne ma dafa keur bu nari ñëwé mu dalal leen fe borom kang alcorane mu dalal leen fe bu talibé ñëwé fekk ko fi waye ak limuy def lool lepp mo mustan yalla Touba mu xéxan Serigne Touba daana wax ni lool ñuy wax chat de ku ne lay japp ñu ko bakki becc mu ne ba ci man mi num la jappé mu ni fu moma sa sañ ci Touba mu fi gënal te musuma fa yandu musuma fa fanan kañ nga fay yandu Serigne Touba ni ay bu boba du len neex muy ñibi sigi xolal Touba le leppam nekk lu doon ñaan yalla muy ngeene li muy aljana muy teranga xolal ni mel tay mu bëgg ko lol bam jaral ko dem ci geej di wax ijhal rujuhi ila khawmi shahadatana wal takfina yawma jamhi khalqi nirana Serigne Touba di wax yalla ci bir geej ga ci bir gal ga fam nekkon ci bir non ya ne ko ma ngi lay ñaan nga deloma Touba waye kaw delu gi nak buma am mukta fekkul mbolem ko ma yakar bo fatou da nga dem aljana su fekke ken warna dem sawara man na fi dess l'istikhar law xam nga boy gis la aqsim biha sal balat wa anta ilun bi asal balat joju alcorane wax non lolou dalu na yenente bi kere bagn ko guenne makka tamuy dem medina dem ba guen dekk bi desan gesto badita sallallahu alayhi wasallam mune yalla ma ngi guen dekk bi ni ma nexe makka ñu xey xey rek guen ma dekk bi pour bagn ma te defuma len dara Serigne borom ne ko demal di nga delu ci wat yalla wax ni la aqsim momet pour sa ñewat fi jaralu mo may giñ bi hasal balat ci rew mu teddi mi nga wax na nga bëgg wa antahilun dañ la daq rek demal un jour de nga gagné wat combat bi gagné bataille bi delu ci wat ci dekk bi dekkate mom tamit Serigne Touba am nga toll fofu di jor ay xeer di ñaan delu ci wat Touba waye dekkate delu Serigne Touba moy ñibi dem aljana gis nga lolou wala kon nak Serigne Fallou mo wandi magal gi Touba waye bayam diglu won nako ko sañ bi defal nako bopam juroom ñetti yoon fim nek ni defna ci juroom fuk ak nangam lañ toll xawma ñent xawma boko calculer yenni Serigne Mudo ko def yenni Serigne Bara ñetti at yi ñaari at yi defna ki mom la defagul Serigne Abo waaw muy non mom ray bi ngay gis ni liko Touba commencé ndiarim ba jëm Touba ci nekk Serigne Mourou Moustapha lako mouride cotiser ñaar ko juroom ñet fan ye pass waxna la Serigne bobu yoron voiture ba te demone Saloum ta accidenté Serigne Massamba bi ñi laaj ñaar ko juroom ñet tam Serigne Mourou Moustapha ni ko togal ma demal la bobu ñu ngi laaj addiyé yoyu pour def ko motax 28 tuddu 28 ci Touba 28 gi ci Touba non ko wax non 28 ñaar ko juroom ñet yoy li ko tuddé ndaxam mosa bu araté Touba baat bi Touba boko déchiffré 28 la lay jox gis nako bo sété baatu hadiya mom la lay jox gis nako kon ay
mbir la hmm bu ko defé kon señ bi def non mo fi andi magal gi defal nako bopam ray bi mouride ko jëlé ndiarim ba fi gar bu mag nekkon moy fiñuy magalé non gar bu ndaw né gar bu mag bi señ fal togué bo ma digënté fofu ñuy magalé ci suñu ginaaw ak jumaa defal na 2 km gar bu mag boy dugg ci Touba lool señ Modou Mustapha ko liggé ci khilafa bi señ fal togué khalifa amna yenen problème ñom ci biir yoy tam kën du wax ci radio ndax keytu jumaa Touba ak la ties am ay affaire ci amone ñe denc ko fe ci manam conflit bu amone ci biir famille ba Senghor tok jot na ma jundi fi kérok ni waxante ak Senghor ba Senghor tok ba li jënte ko keyt ci Seigne Fallou Mbacké bam togué ñaari atone keyt gi ñew mu commencé wat moy jëri raay bi ci 2 km yi gar bu mat ba fofu ci gar bu ndaw ne ndax bobu pour ñu yanu matériel biñu wara défaré jumaa ji ci xéer ci fer ci lenen 2 km day sori mu waxat la jatt mouride ay adé ñu joxat ko mu jëndat raay bi ñu commencé 2 km yi fa lañu ko bayiwon Seigne Mustapha ba mu jottu gar bu ndaw nga xam digënté bi 500 mètres la légui ko légui nak saxar nekatul Touba waye fi station boy dem sama kër fi ngeen di duggé non fofu moy gar bu ndaw yo fofu la raay bi nek sus bu jëk nak mo won fañ don ñun fañ jëk lan magalé bu jëk wa kay moko jëlé fofu ba andiko fi ci station bo ngeen di duggé buñu dem sama kër gi mo moy gar bu ndaw ñaari kilomètre yi Seigne Fallou ko doli wat légui nak mo def 500 mètres yo xani bu matériel bu ko train bi andé talibé dem roñ ko ci seeni bop ñan ko yub amna photo yo xane boko xolé mom da ngay demal na bop ci carrière ya di gor demal na bop ci carrière ya tok nit ñi yanu bu ngone ma and ak ñom ñew boba cheikh gi ak talibé la légui nak cheikh tuddu yor pilian teju ci neeg ni gaay dem len waye boba cheikh bi da ngay and ak nit ñi ci front bi lool mo amul ñom ñom gi nga yu neex yi ñu daj ñi fekke wuñ ko de yalla xamnako Seigne Fallou fekke ko ak litur wi ri li jaba gu reey gi mbax gi fekke wul yu sedd yi fekke wul yu neex yi ak carrière ay xeer ay xeer ay mat soufu skesse ak neegi ñax ak ay barak ci loolu la nekkon daana nek ci neeg bo xamanteni ñetti ko tey lañu sakket benn bi kenn duko sakket bi daal am gañ di jaaru te bo mi li jaba gi mi wax ku ñimi won cruise la waxna ni amna sirru bo xamni talib yang ko ci batal ñukoy tuddé duru yatim ci latif la nek 30 ans sikar nako tuti wul muy domi Seigne Touba ba bis neena buma Seigne Touba jurul wolit amna li ci yalla moy batu suma neena am mu am suma waxe bumu am du am neena lol doni wumako ci baye dama ko jamu ci yalla wala lolou ma tax to sama wax ni rek nit du titro sama baye diw mom sax wax nako dafa tok ni nit ñi diko siyaré am ben way bu ñu tap tap rek diko takaw kawal melni man leung ko mo aussi talibé tek ko ni ko ki nak domi señjum ne mo moy kat do domi diw man ñu ne señjum mu ne mo ni domi diw diw rakal rek ah do domi diw rakal rek xam nga lolu domi diw nu mu don gerté go dugal ci machine ndiko dal bu mu genné diw la jass lu mu don ndiko wolof yoy rakal jur diw Seigne Fall do dom ci rakal rek na fexé ba néna laté mom ni bayam waye do rakali kessé xam nga nu lay defa yobbu ci xariya dur ay cour ba nga noy dal simal xar bi mu lek rek domi diw non lañ koy def bo doone diw nak da ngay man yu neex yoy gaay def han wala motax Seigne Fall doy do wul won domi diw la han ko xane bam né ciëpp jamono amna beet yu ma gis fi duma ci prononcer wu de trop ndax fi Seigne Touba tollu waye ñu bari dañ wax ni biko Seigne Touba bind motax mi ngi ci téré ma fatil bisri li tax duma ci prononcer bu baaxa baax moy li Seigne Touba lu mësa bind ci Yalla ak Rasul Allah ko jëfé waye comme correspondre na ak ak judoom te turam na ci biir motax gaay li motax batay duñ ko ko bañal man nguna yépp ya fadilan fadalahu al-khalaahu ya man bihi farakhan al-imlaahu ma ngi wax nak kikoy deg weddi wo fi
jëm ma fe dama señ tuba mo wax ni luma bind yalla tax wa gis na lolou ngay wax non ma ngi ci émission dëgg bobu ngay wax non après ma ngi ñew ma ñew nga ñu nga wax ci bi ci won beet bi après ding ko leral ni ya fadilan yow muhammadul fadal te yonenti muhammadul fadal la tuddu motax mani comme mom yonenti la doon way conférence yi rek nena seigne fall doon tuddu motax duma lolou dama koy bayyi non ci bir ñu xam ko waxe ndax yonenti mo tuddu muhammadul fadal te bo daf ko fekk ci al mafatul bisri tere la bo xone ay salawat ala nabi mo ci nek yumay bak rasulullah alayhi salatu wassalam bal ci ci way bi ni ya fadilan yow muhammadul fadil mi nga xamni faraxanin imdahu bi nga ne ciup ci nga ma tagale ak ñak tutuma ñakatuma dara salaw bo feñul won ci man dina wuti leneen legi nak est ce que yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mo ñewun est ce que seigne fall mo ñew bayina ko loxo seigne touba ak kuma ko xam xam mais bay bi lolou wax mom waaw téré baangi ni tousuma jang ko dañ nak ñun dañuy aalu ñun mouride waye lu ci rek man na ne ndax amna ko wax ni dafa wax ni bima yalla naré dimbuli ci ñak wuti dara fenen lama jox modul faral ndax su feñon ci geneen kër gudul sama kër dina lej li witt ci kër goba pour récupérer jiko yalla nak pour bañ ma sonni ci dem ci kër jambour suba ngon di keur keur pour jot ko comme ñun ñi nimnu def xam nga mom wax na Khadim Mustafa sante bi ñi wax lo dem buso kan dess na benen juroom lañu neena sante yi dama ñu fekk ci ñom wali yu bari te sama taal bi suma ko taale te ñoo ñu bokku ñu ci fenen fuñu far mu am doole ma ñaan suñu borom ñoo ñu ñew ci ma gisna ko budé ñun biñ ci fété wo rek ilman bubakar kan way juru sona anta sali kan bi jur mamour anta sali bi jur seigne touba koku tay bu nekkon fenen tay mor anta sali fu muy juddo seigne touba ni neena yalla andil mako sama biir keur ba dama wuti ko sante kan kéro budé ñu sante dem fofu la jaar ak ñom ñi sante lo nga xamne ay kang lañu wara dem seigne dame abdou rahman lo ñom ñi sante buso legui na xagn na ni mu def ni yalla comme xam nga yonte yalla mosa nitu yalla yeen say mu def damaan ni suñu borom do bëgg nga affecté ma diiw ci sama cabina yonte yalla mosa mo laaj aruna gis nga ko parce que su aruna ñewul won ci mom man na mission du compléter ni mu wara mel wa kon seigne touba xam na ni amna lu mënul ñak kon nak dañuy nungu batay comme dañuy wax ni bu seigne fallu feñon fenen fokk mu def yitté ba yalla andiko seigne borom ne ko duko jar c'est pas l'appel bal ma andil ko sa keur mu juddo fi amna ño xamne version bobu lañu jël limay wax ni nak du question defena question xam xam la ko am xam xam ya koy tontu nak bo liré affaire bi deug nga parce que gay da ngay wax ci xam xam ñu tontu na ci yakarna kon lool mo fi ne legi nak seigne bi wax ni ya fadilan fatandahul khalaahu ya man bihi farakhanil imlaahu ma nga sante yalla mi nga xam ni moma andil alaaji fallu ci sama keur ba bi kala bi fi ñewé lan lu muy wutéti amul ndax sama gënaaw li ma bëgg dina ko mëna dox lool la wax fi ni wayé mérito nako ndax bi mu ñewé gënaaw bayam li seigne fallu réaliser 27 la seigne touba wacc mom waaw 30 mam cheikh rafal wacc 48 seigne mourou mustapha dem mu jël khilafa bi seigne touba wacce rek ci digënté 27 ak 30 xol li xew ci yoru mourid ci la touba bi japp mam cheikh ante yobou ko seggu 300 li seigne fallu daj su mutul won seigne touba nu muy démé
bam delsi yoonu makka wi nga xamni bayam wajjon nako ba taggo ba noppi ba tanu mag ñu wara andal ben mama yoonte bi feñu ko ndiko ñaara manam aduna tukkeegul ba bay dekk te manu alakhiré bis pi jëregul ba bay dekk te aduna tukkeegul ba ngay ñew gis nga wax bi waxtu wo déplacer wo fekk sima ñaari manam yow bo ñew doto del da ngay faatu fekk sima ndax dama la soxla wala nga fekk sima ma dekk bis pi ci jot te fekk ñepp wara guñu dé kon suñu gisama yow amna yu jafé jafé yu ci nek est ce que dénga wax affaire bi kon da ngay tok fofu dima tag ñuy jox ko ay message ñom ñom comme téléphone ñom ñaar di waxante ci téléphone té seen image duñu gisanté wa huwa lasi yaqa jismi an siyaratihi lakin lisani lahu ka halbi sawaru seigne twani wa huwa rasulullah sallallahu alayhi wasallam alasi moy wa gi nga xamni mom moma wax ni ma yaqa jismi an siyaratihi bul déplacer pour ñeu sétti lakin na la ko defal mu gëna yomb bu don legui tay ci Viber wala ci Skype lañu waxe kon ñom ñaar pour nga comprendre pour mes ki bi gën la ci ge ubi sa Skype ñu wax kon legui loolu la rasulullah wax seigne touba ñu jakarlo ma ak yow mais face ñu jëm face à face lakin lisani lahu kal khalbi sawaru ngay wax may wax ñuy tontonté ma yow ci digënté wax yoy ñu tontonté lepp lu nit musa daj makka def ko taw am ko daalako doubler fay lako gis nga ko waaw kal xalbi sawar sama xol mo lay siyaré légui nak waye yoon bam waxon nak comme seigne touba lum wax mu am té amna nar bo xam da ko waxon ni ko sumay aji ma ngay ñuy and ba yegge ci jamono aji gi nar ba da ñu fekk seigne touba wacc liggey mu sus ak fekk seigne fall di préparer mu ñew ñu ko sa waja de dem na mu ne lol mu am ndax lu mu mësa wax gis nako té mo won na ma ngi ñoy and aji ba joxon ba waxon ma na ma na wut jobal ba préparé nako ndega da fekk na seigne fallu mam cheikh anta seigne roxo ñoñu mo tanu ni ñoy and wajal nañ waxon na nar ba ne ko buñ aimé buñ démé ma ak yow ba tax ba nopi dinañu réro ndax mbolo mu bari waye ci makama ibrahima ci wet ga fi da saw bu woné réro nga ma fa sét nga fekk may jangal quran té mi ngi dund mom seigne touba suñ jogé fofu nak gisatu len matam partenaire yi téema na ngeen ma sét babu salam bo démé ci jakk yantou allah salatu wassalam fofu nak amul penku fima lay wax ni khibla mo fa né kon pour léral la dama wax ni ci jakk ji ci côté nday jor bi xawa jëm penk touti manam rang B juroom ñaari porte la am ci 5ème porte bo wala 6ème ba moy babu salam dafa ay buntu bu nañu ko tuddé moy jakk ji balé ki ba nek kaba bokk bi bi moy masjid nabawi balé moy moy bi jabe kaba gi nek balé la ko xon légui nak tektal yim ko waxon mom seigne touba wax ko nar bi ne ko ñokoy and bi lolu joté seigne touba dafa wacc ligé fekk ko fi nar bi nak ni lolu mom dina ma jaxal mu ñoo ñu organiser sen aj and na ñom ñoon def nañ ci aj gi ñett wër ak ñaar fukki fan ak ñent parce que fukki fan ak ñent ci wëru koor lañ fi joggé kon woré wuñ fi pour fekké ji aj gi passé ñu jaar dëkk yu bari jaar nañ Égypte jaar nañ Iran wër Makka jaar dëkk yu bari pour xol gaay yu baax yi fi nekk wali wi ba Irak biñ démé aji nonu ba def kër kër ji ba Seigne Fallu riir xol Seigne Touba néwon na naari dina riiro gi yeen Seigne Fallu riir ci biir mbolam bari mi tawaf ñu wër gis ñu ko mom momé mu ni serigne bi da waxon na ni suma len reere da ngeen ma set barap sangam nañ jubali fofu ñu yem ca ni ma waxon legi mu tooti sax ma xam suma Ibrahima waaw fi ñi koy julle xam nga bo defé tawaf juroom ñaari wër bar paré da ngay dem julli fofu ñaar rak tok nak ci kanam tuuti ñaan fa sa ñaan dem naani sam fofu nga ñuy tok nak de ñaan fa lay fekk seigne fall mu yor kami la bay bo xon ni dina ko def nu fekk seigne fall diko def motax fofé la waxon ni may seigne touba way so fi joge nak ko ngeen gis doom ma waye man may seigne touba ak lolou la waxon ne sama ginaaw ko gis doomi seigne bamba waye li fekk ma fi nek ngeen gis seigne bamba kero la ko wax parce que baye mo waxon ni makoy def tan ay nit
bi ci dem joté mu tanal ñoña bopam ñu dem fañu doon wër mu rir lam waxon ni mom lay alcorane ñu fekk fa wacc ko fofé wacc na fa kamil def ko addi rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxna ni yonenté bi feñu ko mu niko lo wéfé yonel mako touba ci sama baye señ bamba gis nga ko amna affaire bu doy war parce que naari jappon nañ ko fa ndax ñu dañuy bañ affaire señ nekata moy bañ bama wax ni kumay sét buñ ko jappé babu salam bawo kuñ japp compétition dañ lay yob ben porte yobula fa fofu lañ fekk señ fall di lijeent def nañ fa ab dir wala ay fan ba jotat ci mom gis nga ko lolep señ señ taw waxon dina am kon woné na ay señ yu woné ni moy bayam motax señ Moussa Kani ndayam di bayam ta bayam ay nijaayam ca way wa kokku may Alhaji Fallou Mbacké mom señ Touba mu séxal lu bari kuma sam jaxare ba sifi bo jakkalo mu ci jëm dañ dafa ben way bo xam dafa bëgg soxna te yul khais te waji rafetul mo nepp nungu te liggey xam nga lol ke man la waye mbokku la ko xam da nga ñaaw lol tayel lol mo nepp nga bëgg soxna te yoro dara waye mo la jël señ fallu rek ci soxna rek ben magal am ko séré señ fallu juroomi dëram jox señ fallu ne naka la dare rek señ fallu xamni nim ko don sant nakoy sant mo da yëkëti juroomi am dama demal mbacké duggal ci ko ci sahar gi fum la wacc rek ko ci ka dal jappal sa soxna waji da di jël juroom ye comme mom soxna rek lañ won xew mom da bayina nuyo ndaw ci sahar gi nga xamni mo indi passage yi dugg wuti mbacké be sahar gi la ran tiré ci gar bi mom ni ciop rek fekk fa ben andikat bo xam do mini yaayo wala ci fal ken xamul lum do xolal ma li bi hikam da ko jox juroomi rek ne ko de ko bu saxar ko wacce rek ko fekk mu tok jox ko sa soxna ngo mais xolal li ci gëna yéme waxuma handicap rek mais mbokam waaw do ni jaay te waji da tarul ndekete ko amna dupit mu ni jëpp yam ci rek ko ko ni ko soxna ko xana ki rudi ya mëna dox mu ni ko yow lay sét waaw fop juroomi jox ko lan la mu ni ko sama soxna dem no andando ñom ñaar seen ala ke dem ci seen baye baye ni ko yow man na la ko may fekk ndaw sét ken soxlu ko xol fa ci fal hein señ fallo ngi non dafa ben way ku neex la dafa dan wax ni day nax señ fallo bu toge 2 mois 3 rek ñu niko soxna sé day mbacké da wonu lor té wolay tuddé dom bi wa dom ju juddogu la nga xam gor la am jigen daanaka sama dem defay man ko fi nekk daanaka kuma ni amna dom sax da ba fay joge mo ngi hopital te dara la lu ci sama fal dugal poste ci loxo bi lamp jox ko da nga teral ko ci way mu waji dem xamna lam doon dépenso jeex matul dem wa mu del ci wat no doxati man ko xana soxna sa rek makke def ni mom daanaka jigeena lol weram fim ni ni Aham, lam té dom jëw la koy tuddé way nak mbacké kër ga dafa bayul dar señ fall defal ko lepp lu ci wara né pass nak mune waw ah bëb yobul lu wax mu jox ko way dem tuddé dom ci kenen tok ab dir del ci watul dom ji nak mën ko tuddé badara bim toké ba bank japp ko ba wo bekkor da yom mo wo dom ji mu ñew ni ko nak tamay séti señ fall dama yob dom jani ko señ fallu may deg ko rek ko ndaw ko sop mune wa mune ko beug na ko gis waye buma deme nak suma ne fallu nen mbacke suma ne galas ngani mbacke waxal fallu moy ndaw jani mbacke galas mbacke fallu mbacke galas mbacke ñu entraîner affaire bi pour mu mokal ko bala mo dem parce que ku bi mu bëgg tal bi yon bëgg na mu bëgg mu japp balikay deng ngi ma wax mu na waxatal mu ni ko da nga ni boné fall mu ni mbacké
muniko waaw bo ne gas mané mbacké muniko man nako bayina dem mula defay wut soussalam yeen xalé ñu fekk señ fallu ci gis gi tek xalé bi da dara ñew ñew borop niko da torono wo de nge mbacké fan xalé bi ni ciel de kalas muni fat xalé bi faté nako tam mom ngoy fo mo ja souf sari ay kol kol mo defé fo xana kiri fal mbacké kalas kala ko ni ciel wala gëna nek nako badara way ko badara xalé bi ne ha ko kay wa kay lolu gëna yom am ala ci fallo ngi nono te kat entraîneur na yassane ay fallo be galasam ba doyal waye waju bax mayu ko ndax fofu parce que yalla mo bañ lo xale bi def na ci lu ne ay fan diko jangal entraîneur fallo galas fallo galas fallo galas ba xale bi ne ko diko karu na ko nañ dem waaw mu ñew xale bi fofu am yeen ñu ko gëna yité waye fallo mu ciel galas xara ki du fallo ba nar ci tang ci fallo ci tokku fallo gi tok sama ni ko ne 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 ko ba dara rek waaw xale bi ne ha man ko ñewul ñewul way señ fall daal lampo sa jox badara bam doy di ko jox sa bay neew ko lu sax sax lu tax ko ngi lay fall ma taaju xamna man ko xamni dafa teju febaru irni la wala lenen man te tour ndox fune mo dem fa soti wul bobo yi xew legui ci hopito yi ni médecin avancé legui melul non médecine ñu yobbu ko señ fallu dax rek dal ni señ fallu man de mbacké dama xaw ak mo waxal rek li la dal waxal waxal muru so da demal fe sawta bay way dal ni ñok egg fe rek dal di joxal yefe genn bu leer sabat touti tok señ wala delu def ko mu defar ko muniko de ko sore ñal nak bu ko takarna ci manam bëggul tu su mu dëkk ci ndax bu ko don def ko faaw waji du nopp waaw muniko nak boko defé nak ab diir nga nopp bu ci karamé nga dem defat xam non la ko faje da ñor ni ko demal def lool amna ku ñew ci mom yor goom robalé dëkk salu né da dégg dal ñuy wax kunam gi té mom lool mënu ko gëm ko xam la wax mu am ba sey fallu ñoy comme waji gëm ko du talibé señ fall waxut ak mom da laaj señ moudou mi khalima ci mom la ko dékk mu jox ko mu daldi bind goom bayil fami sangam fek seen fami dañ ko daan am manam goom bi la wax ni ko nga bayil fami sangam da di koy lem bam jek ne takal leg mo waji tak ak goom yandu touba nek ci bernde yi ganale yi bajante bi so muy ñibbi affaire waw ci yoon yi mune xaaral daan tok ni mune xaaral affaire yi daan ni tekket ak aw sagaram ubbi fek gom bayil diw muy way ki damay fonto xana gomb kat wawon na gomb commencé wat ndi ñox ñox di nacc bu buddi ko ho del ci soba lo doxat dang ko gëmul won won na la bofo li nek ci yow nekul ci tank bi yow gëmoo mo waye tank bi gëm na takkat ci waye takkat gomba melna ci la jaari wex gis nga jam ruhani yam dug wedd yalla mukk ak xelam mais xolam moy bañ toujours nga gis lu bax sa xel nanguko mais sa dignité sa personnalité moy lank waye di nga xam li du sa morom waye nga nan non man duma ko sukkal duma ko ramal duma ko defal nangam mais yo xam nga sax ñimi woko non la yalla mel fu yalla ne boy dem diko ragal fu yalla ne boy dem diko sop mais yeen say seytane jax jaxal ba nga xam am no def yoy dim ci def kel xamu ñum tol ala ji fallu bakke amna doom bay bo xamni señ fallu ñu ko tuddé bi wayjuru dafa ñew ci kër ki xawa taxaw bi señ fallu ñu ñu magal ba nopi fekk señ baangi and ak yaayam dañ señ fallu ki ka da taxaw bo wote dama ta tuddé mako bañuy magal ci diwol señ and señ fallu ñu do la laal day wax rek lolu lañ nak jaamu yalla ko may du xétu ndona parce que mom ñepp bok señ Touba
waye su waxe rek mo am hein yalla may ko mu ñi mu dajel xol nim def senior xol nim def yeneen chef de canton yi fi nekkul ku mu sa jakarlo nga wacc ndax personnalité te yeglu ko won bofum nak boy ci basang la dan tok di tok ci souf lu mu yor joxe hein ñi me jaamu yalla lol ak nafila gudi way kat ba wax nako monu dan nafila lu wëru koro ci bayit ba kon seigne touay bayam mu jang alquran ba mokal ko jang xam xam waye mu ñime yalla mu ñime jaamu suñu borom tabaraka taala kon lu seigne fall am soxna aïssa lolo ko may lim am nanaka da liñ ci mëna wax da bari xana ñu ubbi ci lolu pour soñé ko ñiss yermanim nak dafa am ben waye da dem ko wax jënd fa ay saaku buuy nekati buuy bi sax yitéluko jënd saaku yamba roof ko ci biir loolu ko ñoroon waye pour maska ko bima ñibi ci yoonu nak sandal ma wala duwañ am ñuko japp sopp ak ñu wajal magal nak lañ ko ñe taral mu ni Seigne Fallo mo bagage te yoy yu gaay jëfëndiko rek ka ci ne sandal mi ko Seigne Fallo mo bagage mu ni mom ko ñu wolen ko ñime yalla lool nak san may wote ci boba jamono sen appareil xewon jot seigne drame mi jox seigne fallo daam talibé buñu japp fi mu ni seigne fallo ko yoni ah ko taxuma ci kër waye xaarama laaj ko seigne fallo mako yoni nan nga baye mu daan ñew légui san may and ak bagage yak waaja ak ay bagage de rang rangé ba ak situ ba wacce ba fi yëf xéñ xun ndax yamba san may no baye benik waye ci kër gi la bok no baye benem ba waji mu kay mu ñew no del wax deug xam nga fallo mo lu yamba ji wa waye xolal laq gi no man mel bo ñew ci mom laq la du daqé du bodé han mukk ndax xam na ni mo nekkal yalla ci kaw suuf waye yalla non lay mel du daq kenn du bodé kenn du gonu xatal kenn no man mel bo ñew mu laq la buñ lay jinn yalla te ku ñew nga dax ko do mom buñ lay jinn yalla te do yéreme do mom ndax dañ la défar lo kuy défaré nak lu jëgul lañ lay yitt Seigne Fall nu ngi won na lool Alay Fall nangu wonalo muju dundam mom xam bi toge khalifa rek la jëk wax anawsel 10 ans bi fi def kene bi mu wuto Seigne Moustapha ñepp da fi nek ba liggey Seigne Bamba ji sax fi dak xam nga batu dak ci mom lañ ko jëk déggé légui wala fi pang koy wax mok batu galas galas du tour galas bi mi bëgg genn aduna lako wax ci fanu muccu la galas am mais avant lolu galas amul té dara taxone wax ko ma fi sax dak rek ndekata dak moy 24 ans chef gi vela del gi 4 la mu bëggul ni wax ñaar fat ak ñent la fi am té bëggul ñu jëli wax bi ma fi sax dak rek dak mu tok fi dak moy 24 ans def genn aduna ci xilafa xolal lolu ko xamne xamone nga ñaar fat ak ñent dalu ci téw ci premier siminam yaramam soutati ñu tek ñetti fan fer bi gëna sori comme ni daron rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ndax ñu bi ñaari simil la febar alayhi wal non dañu xey bi ci yuxo ni genn aduna dekk bi ni kër kër ni kep mo wara jobi ñepp dama na ma ngi ne galas fi ci tuba way bobu la galas am nek rek galas moy ku teud xolal batu ko deg yoy ko galas galas moy ko teud sonu ni galas rek ben yon tur bobu fofu la do waxe waye bi muy dund bu jek galas am galas du tour fallu moy tour waye mom kere bi nit ñi lay dem ma ngi fi ne galas waye dimu fen ma ngi fi ne galas rek galas moy ma teud xawa sonu hein ci benen simin ba ndaysan ci la wo seigne blat mu ñew ni ko demal wor lu seigne bamba mom jogal way daal koy bolé ak ay kangam ñu wor ko bo seigne blat ak kaw la nek ci benen étape mu ko nga wor cheikh yeb fu mu dem yandu ba ngon jot luñ ko jox mu yone touba ñu jox seigne fall bobu def tourner ba tourner bi jeex mu del ci mu ko dess na de dem nga gédé dem fa
ñoy ay doom bajinam nak mu dem yandok ñom ñoña xam nga buso buso dañu wax li dawul joxe ngeen bal man ak yeen wa buso bi mak mak yeen koy togné seyu la dem yandofa kéro ñu ganalé ko jox ko alal ba ñé seyu fal nga ya ko jé kam kër ku sant buso koy joxe waye nak ya seyñ touba tay ñetti fal lañ ci tek seyu fal gene aduna xolal koko han kon alaji fallu soxna aïssa da na wax ni lima wuté seigne bamba xam ngeen ko ñu né am ni sama bay bu soxla yalla da na yor ro bafa mom yalla wax ko lim koy wax mu ñu man sama soxla yalla yalla da na yor ro bafa man né na mo du ci yéganté bu soxla yalla ay wacc bayam nak bu soxla yalla day dem gis nga lool ah né lool la wuté seigne bamba bayam seigne ko wakat da na lañ wutalé su soxla yalla ni yor ci mom man sama soxla yalla yalla ni yor ci man rek li wax mu def ko cang ñu ne ko du diine dan lañ ci wax cang du diine ñu ne ko yonne gogu ñu lay wax ak na def ci seul ak yoy yep du diine jaru ko cang de borom ko mom diine la lu neex borom nak man nako jënde kon buñ ko ne du diine ñom dañoy joom kuy tak jigen ya xam 1000 francs la ya xam million la ya xam nangam dafa am loko wara jox moko mom lolé suné nañ mako jox ma jënd ci nangam nañ ko ko jox gis nga suñu waxalé ma yow ngan ma 500 nga ma jox ma dagan la ma ñew sa yaay sa papa ak sen yaay ni ma tok ci million million ba dafa aram 500 bi mo bax dégg nga lolou moy sax tey bi dagan am lo xon masla la buñ la né ki khutba témir ki ñaan témir jakaji témir geul bi wax témir yoy yep bokku ci sey bi masla la rek pour rafetal mais yalla téré bu sey bi don tasté ñu fay ko alal ñoñu duñ fay jakaji du fay té kudul fay waro lek bokku ci mais ñun ñoy wolof ñoy ko xani luñ dug dugal ci du op yentibi da ko maye cyan lañ dan laacc sa soxna dagal la cyan nak ya xam li ngeen jugo xintar la alcorane wax mo xam million la mo xam milliard mo xam nangam lu mu bari bari da nga yene ko te ngeen waxante ko rek moko mu dess nak li nga laaj ni ci affaire serbi lolou tam budé ci sarihatu doko fekk fofu mais budé ci haqiqa mag ni yoko dundund da am réalité yo xamni aral l'islam du ko dakh dañ wax ni buñ la joxé 2500 yoyu muy rubon dinar ci boba jamono matul na ser mais légui matutuko wala 6000 francs nga jënd ci sir ya xam siru lu mu doon moy sen siru dënkël wala siru lu mu doon wala sa legos wala sa percal yoyu ñoonu heure bi sa borom kër di jëk ñew ci yow mom nga wara yor mom nga wara laal ci salat waye fofu nak sew sew nga fi day fekk ki ngay laal sir muy kiñ ko wara laal waye ko xamanteni soirée bu ne dem na hãn nga xamné bagage tabarkal boko la lay sir lo fi sir da nga dan lal sir ngir ki bu teugé dina am lu wacc ci mom manam xéttu ndawam la bëgg wax jangalé dafa metti day fekk mom xalé bi wa nek xalé su teudé day am dara fofé mu teudé lolé gënd ci mom sir bi mu ko yoré won sir bobu lan wax ni mu garder ko bu ko maye bu ko ablé waxtu wun démé ba borop ba mu am problème ak jëkërëm jël wut sëriñ sir ba gëna gaaw mo fop sir ba lal ko tok ci kaw ni yalla diw mo jëk na ci man motax ma jëk na ci su fekké musuma ko tiaxan sama digënté mom di ci nekk yalla dañ suñu borom ci saasalé intervenir da nga daan gis jigen yu teyu du am dom jeul wut serigne jeul serbe rek ñaan ci yalla su fekkene samon na sa bu ak ci mom mo jëk jaar fi ci barke li nga xamni top serigne rek taxol
na ambu da ngay ambu ci waxo non même bu fek contene sa jëkkeer sax dafa nek wuyu mu bal mom jëkkeer ci nek ci albi taxawal dila fonto dila jënd jëneen jigen ba nga mel nga jël sir ba tok ci ne yalla bu fekke ki musuma ko moy mu def ma nangam mom nangam dañ alku legi mom day genn fi rek accident sir bobu sa yo ci wo ci suñu borom yalla ndaw da ko ñor ak ko intéressé lan mo tax soxna yentim niñu baré khadijatu ki ay sere ngay gëna dégg à part khadija parce que mi ko tank jang la lan motax biñ démé ba problème am ñu jiñ ko touma alcorane wacc ñeu pour sétal ko parce que jank la jank dafa ñor yalla mais ana jank bala ngay wax manam nang fa nek kon bala ngay lijeenti sir kan lañu dalal sir légui su fekke mom defa mu nek wuur nako ni lool la nañ ko yone sir ba lu mu ci ñaan dana ko am su fekente nak bi ñew tabarakallah fa tabarakallah jërul muy laaj sir bu ci waté du nangu parce que xam nga sacc bo xamne da nga sacc wala ñu yobul fañu atté nga ni wat ni du man day tému yow comme mom yurul dara bu laaji sir bi ñaan ci yalla yalla du ko wuyu waye su fekke wuur ndu ko ni xalé la lu jonne ko siram ba famu nek mak borom kërëm mu def premier rapportam ak mom sir bobu nonu ba ba aduna tukki lu sayu ci toge fat li yalla sour bi yalla ñew ci mom mo xam problème bu metti la mu bëgg mu réglé wu wala problème bu nangam mo xam jëkëram da ko trahir war ko mu bëgg ko régler bu ci ñaané mo am waxna ko légui fi goor ñu bari nga alku te seen jabar leen alku yeguñu ko ngeen ak yu ñu leen di tek ak metti yu ñu leen di tek jafé jafé yoy tek sa jabar muy souffrir ci biir kër gi yow faalé wok nga dem jël ben dir yank fé ci koñ ba muy mer di joy ci kër gi rek di yoy ngay yafal keneen ngay xey xey rek suñu borom yaq sa addu fu ne nga aw fa nak yeen say sa nga tuumal di kéré dama jigul dédé jiga diwu la yow ya toñ ci kër gi lolu moy li fi nekko jigen ju and ak lolu fekke na man ci Touba fever biñ dan wax jukundi fas lay dal jigen jo xane sam na ndawam ba jote ak borom kërëm mu tok mu jéggi ko ci sase day wër fas bi day wër jigen ju maamu dafa jaral yalla lu nekk jigen ju maamu xamna kilifa gu mak bu nek khalifa seigne touba feberu bir xamna lek la won nu racc ci lu newirul biko ben kilifa set la ko waxne ko nga set jigen ju mustafa yalla tey te nek ci seen ko xamne mustafay mustafa yalla mu togal la lax jeerul sax def garab sankal bi lay jindi ci marché rek la xal ñu tan ba set diw laaj ko mune bima juddok leg rek wat na ci suñu borom ni mustafa moy kilifa gogo khalifa seigne touba la de ni nagn ko andi ñom mo lamb wërsegam jox ko ni ko laxal ma mu dem jënd sangal tégal ko ni laxal ko mu lek ko daldi wër ci sase da lek fa rek waccu wala lool ñun am nañ galay yo xam buñ la koy jox jigen ji musta and goor nga koy mo la koy debal ben sunguf ni da nga jank bo xamni xamul aduna so ko debale ko ci fajj mu wër yeen say nga am garab gi fi wër di wut koko debbu du ko am ko bañu ni ko garab bi la nga debal mako waye di bañ mu ne ah man kat man yoy man bu ne man do ko kenn musu ko day daw res hein motax sir bobu deug la realité la mais na fek lolu ñu wut ci sir bi mi ngi ci mom so ci amel lu ko ñaan mu may ko du diiné diiné la dé nañ ko jox siram bu dé xalé la ta bay ko mu ñaan soxla day am lim bëgg su fekke nak yow mom koy laaj do xalé do ki bu ci dugante ci sir defal ni nga mëna def ba génn ci rek jaajeuf dernière question bi moy ndaw si néna ñu ngi dugg ci communion yi té mom julit la dañ koy fay pour muy togg soit dafa bëgg rek togal catholique yi est ce que lolu diiné nangu nako bu amé lénen dé mo gën lu mëna togg man ca jaamu yalla di togg mbam du service sangara hein di joxé rickless na dem nek ci lola waye duma ko yenn waye man nako gaddu bobu du dara duma ko yenn waye man nako gaddu nek ko bëgg dafa ndro wax ci duma ko yenn mukk waye man nako gaddu da ngay waro han ngi non kon len rek wara tax mu man ko moy benen métier amu fi amul benen métier bu meuna def
li dal fi seus pour dund comme mo fi seus te mo fi seus lenen amu fi na dem togal len way bu ko musmuk te bobu yo manam tok bam jeex te muso ci xorom yomuna dedet ah mbam nak poj bu daw bek mak be yam de benn baaw ci benn baaw ci han yalla neena rebbuna kuy produire sangara ci ngorom neena marana inna mal khamru wal maisar walasna ba ayeb jeex jurom jappi poné nañu wajjo yeno sa ko num tuddu sax doké nga xam ko bi nga garé mo ñam yalla neena rebbuna ko ki yeno ke sangara di tek ci bitik bi rebbuna wajji koy jaay ci bitik bi ma nga tambalé ka koy liggéey kelawal camion bi ñew ki yanu di rancelé ki jaay kim ko jaay ka koy naan ñepp yalla neena kon nam neena len mbam ci julit dafa aram julit duko lek duko yar téré nañ ko mu yar ko téré nañ ko mu lek ko téré nañ ko mu jaay ko dama tuup ko duggu ci l'islam bi may tuup amon na ay mbam legi mbam yi nako jaay jinde ko ciet dedet naga tuup bayal mbam yi ngi tuup mbam baxatul pour yow waaw legi na jaay mbam bi jinde ko ciet mbam nga lek rek l'islam da la koy téré kon togal len ñom ma ngi ñaanal kiko def yalla na am leneen buma ne am leneen dal mo gën su démé ba mo fi seus nak med mas nako lek julit dina lek med ci kaw mu xif te mu leneen lu mu lek boba may nañ ko mom mu jëfëni koko bare ga dag ci sax def ci saako mu yobale kërëm pour bu xifaté waye su doxone ba fi gis nak manam leneen lo xam du med na dal di sanni lolé ci saasi mom dañuy wax ni ila man ukuriya wa qalbuhu mutma'inun bil iman lol alquran wax moy gem yalla su ne boko feñale fi ñu ray la te amo pexe amo karama mëno ci bu ñane julli nga neen mukku yéfer la julli jot nga lepp su gude ba neen comme yéfer nga man nga dem bo delu seen kër nga fay lol man may nañ ko nit do ci am bakkar parce que situation bi la ci sari ala wax nak bu don haqi xana day lank da ngay resister ben yon rek do ci fek baxna da nga wax bi kon ñaar la amna mag ño xamne biñ leen ne boko defé ñu reey la dañ ne kon nañ ñu reey am waxna la jigen yoy ñu jëkare ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam man nañu daw res du ci am bakkar mais dañ nañ leen ray moy kin don safa ki gilemi jëlo nak yenen yu mel non señ tuwa biñ ko ne fi bo duggé ci geej gi bo julé ci geej gi togn nga ñu té bo julé wul togn nga yalla ñaari baat yu lañ wax señ tuba fofu amon na ngantu baña julli amon na ngantu baña julli du ci am bakkar waye da julli parce que non la tollu ci mom yalla fekk ko ci kon waaji yi nga xam day togg ci kër chrétien yi su fekkon tane bu ñuy togg day yem ci ngalax ci bu jeen bi ñuy togg yap xar yap nak yi ni def yef man na fa nek su julli joté mu julli su ñibi joté mu ñubbi waye baxon na nak ci condition yi bi muy jël ki bañ ko waxé ni ko fi mom faute kessa ngay def ak menace ak togg sarti yi ngi ko jox mu jox len ko len d'accord na faute menace togg waye duma togg baam war warono ko waxale nak da ba xam dañ ko ko mayam dit bobu question dal sari yalla la wax haqiqa nak mom la amna nak ko xari mom dañi mom bu ci lol kep kesse geddal ta dem lol na boko def da ngay xaru bu fekke mo lenen moy amna koy laaj bekkelam ci radio bi iran ben way bros isinam ni koy julli mu dakala ni laaj ko nu muy def su amé fenen fo xamni bo fa dé mana julli mana liggé yow démissionnel mo gëna su fekke aduna bu wërkel kap nak amo fo liggé liguel do wacc nga fay lol moy tontu li waye nit kenn du ko ne bal ci li te jappo ci li lol moy ki waye bu ne demissionnaire complètement tamo fo aw du bax
barakallah waaw ken lool la len fi seen ko media ñu won jël ci ñu jéggelu lool ci bruit bek ciow li xam ngeen ni que serigne simon toujours ñu ñun dong ñoo soxla lu ci day ni addu melni aljuma ñepp dañuy bëgg ñew ziar ak yoy mo wara ron ak ciow li ñuy jéggelu du bal ñepp ak di bal ñepp ak seigne bi ñaanal mi nga ñaan suñu borom yalla defal len dimbal yalla defal len sutura wu ñu ñakare ci jun ñepp ci barke yonent bi barke takusane aljuma waxtu yi ñu toll waxtu bu barke la wo xam lo ci ñaan yalla nangu ku nekk li sa yitti di sa ne sa xol yalla ni ko mëna safara yalla nako safara li nga bëgg ci lu baax te yalla rek tax nga bëgg ko ak bëgg ko jige ak bëgg dimbali sa fami ak bëgg dimbali sa bop yalla nako yalla defal bi hormat ci itam alayhi salatu wassalam te ñaan yalla mu dajale wat na fi aljuma ci jamm ak ci salam ak ci wër yalla def leen xewal yok bu baax liggey bi yalla ko yalla def de siar ñepp te bare ñepp ak ku bëggon jël cadeau tay feneen la ci digënté bi waxtani la fekkon question amin yalla bi amin yalla bi amin allahumma ya man ashara al jamil wa satara al khabiya allahumma ya man lam yubahis bil jarihati wa lam yahtikal sutana allahumma ya hasim al hafi wa ya hasuna tajawusi wa ya wasi al maghfira allahumma ya basit al yadaini bi rahma اللهم يا سامي كل نجوى ويا منتهى كل سقوى اللهم يا كريم الصفي ويا حسيم المني اللهم يا عاشر المقررات ويا مبتدئا بنهم قبل استخاره يا ربي يا سيدي ويا مولاي ويا خير رحمتي اسهلك اللهم ان لا تساوي خلقتنا ولا يبدا ولا باس بنار بجاه سيدنا ومولانا محمد بن رسول الله صلى الله عليه وسلم gis nga lolou hmm ah ne lolou wut ak seigne bamba bayam seigne bamba kat den lañu wutale su soxla yalla ne yoru ci mom man so soxla yalla yalla ne yoru ci ba ci man rek li wax mu def ko non la dan wax hmm kere mam se ante ci finou kasso bi seigne bamba sa dafa ñu ay avocat pour ñu fenandel ko pour ñu bayiko bëgg ci son ba nopi yone Seigne Fall pour ñu cotiser ko xaaliss Seigne Fall lu mu doon way ñu ko ñu wut avocat ndax baye Mustafa mu ne kenn do avocat nañ wo avoki waaw ki moy suñu borom mo gëna jigeeka ne na ka da sori nañ wo ki waaw loolu la na wax ne na deel jeer wo ka way nañ wut avoki rek ah nañ ko defé mo ne fek suba ci suba gëna baye ba Cheikh Anta muy bayam kon lu ma sax yalla fek na ko ci tourno yi dafa bari deg na dem rek ñuy wax ni ñenti jooni am nañ carte de membre yo xamne mom lañ ko tuddé ñi nga xamne adré nañu amna nak ñu ko xat dañ ko deful cey tourando daam ko ñew ci mom daan def nak kuñ ko tuddé bo ñew mu jox lam xaar jox la nangam ba tourno yi bari am ku ñew di laaj mune ko ha mo mënuma ko mutu dem mo tolam xar de waye man na ko mutu dem yobul ajara yak sax baye wala lolou neena keur gu mam turu non day yak baye ba ak doom jalay bal yobul ajara han mo tax gaay jikante fallu yi na lañu bari togn bari bakkar lolou te daga sawa mune ko mutu ko tudde doom rek ma yak sax baye yobul ajara lolou la nga wax Seigne Fall han xam nañ ci yu bari lu jeex non la ko yalla mayon walu hikam non la meloni ci walu chat yi nga gis diko moytu tay nak ñun dañ ko ñiné wala sama class da ngay jëm fi barap annoncé ko bala nga ñew dekk bepp faq ku nekk na la yaay waaj mom da na yel autom genn dekk jëm ci dekk bu dawe ba so dekk bi ne so jadal ba xat jall xat moy egg na xat lay bañu deg na ko auto bi da gaaw ñu bi fi joyele egg na xat bu ne gene di jadal bay ba xat jall way
bu toge bi rek okay xat dal na demal nak amna doom bu musa febar dafa jure am barke lu neñu tek ko ci seigne fallu ban ci wax bam yag ñonil ko ko waaw jaddatu baxna da nga jaddatu bo jubale da ngay gaaw egg mo la bay won rek na egg nga fa jëm ma tax na bay seigne bam mu def le li nak taxaw dir nga xale doxatul doxetul soxlam wërsek bi ñewatul rencontrer tul nit ñi waaw gaara na ben place mu ko hôpital wala mu nga fañ ko tek def ko ay wër ba nit ñi genn seen xel ci mom seigne fall do ko wacc ko diko da nga bëggon nga jadd tuti ndax bo jubalon da nga egg nga bu yag ndax di nga lan def dafa gaaw baatu yureet king joju moko xon da lolo gis mu ni yureete king lay mujjé way tok tok di nga fessal te di nga fi yag be ñun nak ñun dañuy yakamti aduna yoyu seigne fall daan ko jangalé han daan nañ ko jangalé bu la daan téré dara ci li nga dégg la la koy téré nga tokkotu ci secret bi ñoon ci won dégg ñu ni secret dafa aram ko def la ngay dem sawara mu ni man seigne fall rek ma ci ray mom la koy laaj gowma kenn daan ñew tuba fekk fi seigne bi ne ko dama jure sama baye do jure mu ni ko ci secret neena sawara la jëm mako boole tok ta bayu sa baye la ko mu ni ko amul ay yor nga ko fi ya mu amul ko ci talal sal baagi fess del ak kilifa mu genné ben ni tar ñu ko dédé seigne wala baynen ko talal mukhil waaja nek ci di xer nit ñi rek faalé wu ko sax bakki té limi def dara neex ko ci waye dafa am lu koy jangal xam nga éducateur fo nga nangu yenni sino ni ki ngay jangal dula dig akay bu dé da ngay jangalé ta gaawo dé ko né waaji di tok di xer nit ñi di tok di xer ni ku ne andul ne seigne fall ni baye len ko rek muy dem ba la jess tulul ni yeen say mu yob ko ci gauche bi mu lak ko muy bi ci droite ba di muccu seigne fall ni jeex na ko tuté jess mu ko tuxa rek waaje nek ca ba di ko awante ci loxo yi tuxa rek mu ne ko mbacke foko baye damay lak man ko yak wax lesa baye non wax nga ko gis nga ko Alhaji Fall non la meloon da lan kaf ba nga rété lim lay wax lepp deug lay ron ku ko gis ñëmé ko han kon nak danaka kon danaka waxtaan wi man nañ ci top yu dul jeex diko wax ci mom waye du jeex kon nañ koy teunk so amé len luñ ci doñu doliko ci yalla ñu yalla dimbali ci barké Alhaji Fall Mbacké fajal na suñu aaju yu biir fajal na suñu aaju yu biti defal nu xewal lepp luñu bëgg ci jaamu yalla ci aljana ci wër ci wërsekk mu mayna ko ci barké mom mi nga xamni jot na ci Seigne Touba té lu mu ñaan bayam am ko ci barké mi ngi ñaan ci barké mom yalla Seigne Touba dimbul def deug deug talibé yalla nako yalla may deug deug talibé ndax talibé rek mo am solo lenen lu dul talibé dul dara yalla nako yalla may kon jere jeuf assalamu alaykum wa rahmatullah ni am nañ fi ñaari question première question bi moy soxna séné na mom dal fam këram skill fer dine la won way ginaaw dal bamu tagok mom ba légui mënu fexé wat ba amaat borom kër ñu ko nak sëriñ ci bo duggé ci ñom bo ci génné do gaaw amaat jëkkar ndax loon dëgg la bu duggé ci sëriñ ci bu génné do amaat jëkkar wa parce que mo borom këram sëriñ la won wante bamu ci génné ak légui dal mi ngi bëgg yag kenn ñëmëw ko ku ñëw bu ko waxé diw moma takkon kenn du ko tak dañu ragal sëriñ ba xana ñoy dé ci bëss ci mi di ku jël soxna am ko lu waxati ay wërd nga faat question la bo xamni ni est ce que ñeneen ñi seyñu fenen tasfa tok batay amatuñu jëkkeur ana seyñ bi da wéxu dungu rek waye lolu mi nga am fu nek nga ngiss ku ben mor yombulé tak bayi da nga tok 8 ans 9 ans 20 ans do sét kon nak xagn na dañu tok ben côté bi rek ndax dafa gëna sérieux wala bok mu nga am kéma yoy mom man na wax du sharia parce que ki koy wax ñaari ci ngi jëbar la koy jëlé
ku señ bi bayido takat xagn na dañuy japp ne señ bari ca def lutax do gawa seer kon koku ci xéetu ay giri giri ak ay affaire la yaakar mo mais bu don sariya yonent bi lañ dul denc soxnam ginaawam wala ko melni xadim sama xan wakam wa barsax len tuddé waxna légui ci jotaay fi fi légui xamna ci mag ñu bax ñi yor soxna bayeem wi len ci seen bir kër fop soxna sa jox ko seen rak wala seen mak wala seen talib seeni sanko def def nañ xamna ci bari ñu ul lool am bo limé tuwa fekk ko li may wax ni nak bokku tekk limay bëgg wax ni amna ño xam dañuy ar seen seen soxna ci walu bati lolou seeni dañ ko def ñeneen dañ ko def parce da ngay dem ba jappu ni ki nga yox jombul mi nga doxantu té mom rek nga bëgg nga dem wuti lo xamni ku and ak mom am galanko lolou amna bari na mom jaxoso ci ak mom yalla natul nga genn aduna bayiko fi man na am ku tak soxna sa dé wala ku tak bu fekkon sa affaire di dox nga daanu sa chef d'affaire du dem ba ñepp ni diw motu len ko ndax diko diw takke legi amatul dara diw takko amatul dara lolou tam gisnako tak soxna xarit soxna kilifa te bimu ko tak amna alal fi ci ties giin ne señ baangi dund mi ngi dund soxna sangi dund waji entreprise bu am doole lay won fi mu nek ni dépense amul ko am lolou amna motax question bobu nonu duma wax ni walu diine ku kimay deg nak ko sooralé non ap ton kat bu lay ton ci sa keur nga téré sa soxna mu teux nga dem jëfi bagage yo xamni pour bëgg mom mu bayyi nangam yoy yokoy indi amna ñeneen ño xamni mom duñ ko def sax soxna da ngay bëgg ni rek ñun dañu la ko may nga dekk ko ñaan kal yang koy def fitiser yi dem ci ben tab jëng ci ben koñ ni kon boko takul bu mu sey koko tan don ko ñëmé yalla def ci dara gaare jang jamm lolu ñaan la mais pas diiné diiné mom du lolu bo waré tak takal su ngeen déggotul bayil kam bëgg na dem sey ak mom lolu moy l'islam amna nak lenen lo xani mom martaba la bi may waxat ni ñu ngi ku lepp doole ci yalla du soxna rek de dalam sax bu ko sumé bu ko sol bi may wax ni lolu haqiqatu la pas sharia bi ma doon waxat legi du sharia du haqiqa lolu ak ngibar la ñet fam la la andi deej nit mu tok ak def ci jigen lo xamni ku sey ak mom yaqko lolu ak ngibar la sare ha ndani kun wacc na nga seyat waye martaba manam nitu yalla gis nga meme jakk yi nga gis ni iliman ji jite nit ñi su fekke re iliman ju sagan ba ci sapé ci ginaaw goor yalla ne ci du ko jik parce que dañ wax ni lo yanu nang ko atal te imam mo yanu ñi fi ne manam boron auto la yow yaay sefor da nga wara mëna conduire mono kondir ko mana kondir ci auto bi nga xëccok mom place bi ne ko do dawal man may dawal ba def sop parce que yang koy bayyi walé xel mom xam nga boy jité am kan wala nga jité fouré yow imam bi tousu ya nga xol ci bir njang bi bo gëmul yalla lol est ce que dama nga gat wala gaguma ndax waji bay dig lol man na la andil ay yaq yaq bi def wala ko xam day fanane nafila di koor di sak sarax di def lu rafet ba yor ci rub sun borom sak sur bo ñe mëna jitu nga top sa ginaaw atunoko ni lolu haqiqa la kon jakk kesse rek bo jité ku lepp dole du bax non la melé ci kër sëriñ ci fene ñi ñuy tuddé sëriñ lélé gam talibé bo xamné bu farlu ci yalla lay doon goor yalla pire lay doon té ay sëriñ muy ram ci sawet di sukku ci sawet di la jox adiyam ngay lek bo motul légui dem la alakhir da la pu dole té téwul ya kilifam xamul lay may sens même bu lepp lolé nga jup yow señ bi nga sel du té mom mo la man su selé boba lim la yaakaré yalla fay dox seen digënté du la gañ waye doon señ bu dëng na yalla bal ndax lo wër sa né señ bu dëng wër sa né waye la né bu amé yow nga xamni da ngay fanan ci dëkk bi taxawal dëru ci dëkk bi taxawal di foyé sa bop
bu bis jot nga dajale addi ga yeb ba ko lek du li jik da ngay de legi ndax addi yi nga lek ñu sel ci ne ño xam dafa lew te day ay liggey kat sun borom lan tabaraku taala yow nga fop ko dem foye ji ko ya xam nang ko mande ji wala nga joxe ko a soxna wala nga jende ko tereb jambur wala yenen yo xam nang ko tiaxani da yo bëgg lu lew nga duul ko fu lew bu la wañi dara kon nak bo sété ni même jakka bo jité ku lepp doole ci yalla bu yagge du gën ci yow non la mel soxna ku lepp doole sun borom nga domako musna de gor gu baax guma jige man senali mu wax ni sacc soxna skilifa limuy bon mo tane tak soxnam xam nga sacc da ngay sacc taw do comprendre waye tak ko nak di mbaxal loka mafé ka ñoñi ginar nak tok ci lal bay waxtan hi di nga dé légui dem sawar do sa morom ko xane bi muy tok ñi mu wo tok ci lalam su gi neul dembul tok ci lal bi sama rom ko xane bimu fi nek ay dal ñu moko sol mu genn nga don nako soxnam dila wax lam ko don wax xam nga ni waxul deug mom xamna lolu mom ndax yemu len yow mom lañu sacrifice xamna man lu wir ñaari jëm yu ma la mëna wax diw kenn ki muy genn addu ndax paralysé sun deuk ciosan la dekkon kenn ki muy genn addu na dafa lu té don soxna kilifa len ko téwol té waxon nañ len yewi len nu bañ amna ci ko xam señ bi waxon nako sax niko buma genné aduna sama ginaa bu fi tak ken waxon nako ben talibé mu genn mu def ko waye ma raytu mislo parce que ki nga wootu ci kërëm da la ëpp doolé fofu dé limuy baxul nak talibé genn aduna sëriñam don ko dul yiw waye limuy yiwati mo tane señ bi genn aduna talibim don ko motax ñiko man ta xam ko soxna kilifa dañ ko fay bayyi kilifa doon ko xam nga wolof dafa wax ben baat dig ab janj du tey goup sa tol parce que bo ci jé do saxal bo démé ci ville sainte yi dekk yu mag yi tay fi né bekkor fa la uppé xam nga lako waral soxna ye kilifa ye bayyi dañ top ci ñoom ci lañ yaqko mo tax laaj bi bu am doole la kuko man waxon nako ay jamono bul jema lijeenti soxna kilifa bul lek alali jirim bul de bul jënd kër guñu sisir kër guñu sisir go xamni bur da ko nungu ci jambu diko jaay lu mu yomb bu ko jël bul lek riba yi ni wakul am wala nas waw ak dem lacc ci diine ñu jox la ngir diine manam jakka ji mba daara ji wala dara nga fa alal joju lek dalay posene yi ku bëkk dem nang ko moytu so sété ci fekk nak do ko ci fekk waye woné ci haqiqa di ko ci fekk amna gor gu bax gu dekkon daru mus ndamal dako waxna ko bataye question dafa woté ben tol di bayal Seigne Touba talibi wisi ko bisu alarba comme alarba yi ñi def ñom amu ñun ay tabax ay wurumbal lañ amon yu sakke binde ba liggey bi mat ba ca ngone mu wara genn pour sante ci len am ci talibi bo xamni jambar la won lol ca war wa waye mu daw duggu ci keur señ bi jeul saxlam xamul ni saxla señ bi fek soxla señ bi mu tok mu ko mayma dox mu defal ko ci xamul ni soxnam duggu ci war ak wi señ bi di sango sumi ku di sango namal daru mom joge ci neeg bi wara jëm ci penc ma rombu won ak wi am ko fekke mu jadd xol muy nit mu daal lañ ana ko nek fi wona ko boxam mom señ nga xane kenn du fa dug mom mu sepp ci kaw señu sakke niko manade dama na gaaw xop ta genn ci bala señ bi genn mo xamul señ bi lay waxal mu niko mba japp nga ni nga def ni tay yaangi melni ku dem ci sa keur wayjur lam waxon nak wessu na lolu mu da tuddu nenen jël satal ak sa nangam muy sa wayjur wa dem ci sa nangami sa soxna sa bay tuddu yenen tour def ci sa defnu bay mba japp nga ni lolu nga def nam waxe nak raw na non dama ko teggina xolal lol manam sol sa jël sa tal ak bay dem sa soxna sa bay def ci ni sa bay di def
ma japp nga lol nga def lol ndamal daru ni mam thial wax nako bentale tang ci jirru ba kérok jotaay bi noni wéni ni ndamu ci japp nañu defal ko ndax fi mu tollu ci dimension ci yalla mam thial ko na xam nako ginaaw seigne touba mo wer seigne mounou mustapha mo wer ñepp talibi jox ko worma bo xamne ba beral ko yi fi bofum ben way joge ci yalla ba ñew jëruk sat lak seigne bi dañ ci soxna seigne bi dem ci wonako seigne bi lu ko déssé fo lolou nga seigne bi def di motax soxna isa soxna kilifa bo melul ni mom martaba bayifa jigen ñi bari nañu lol te nga wuti fenen hein wutul fenen martaba mo lay fat sustu bu fekke mu déssé ci mbeugël mom ci soxna sa xamna ci serifi nar yi ko xamni bi muy genn aduna dafa wax ni sama soxna bu ko ken don xamna ko ci serifi magi ci nar yi mu genn aduna ben way ñew don soxna ci sour bi fi waji ñew ba yonne dépense ben borom alal ci ganar gi pour ñu togal ko rer man ne ba ci passé soxna ci genn dem ci bir pour défar pour ñew waja nga teud seigne borop nañ ko bu yag na mo jike ci ni ñoxetal bofu ci neeg bi delo buntu bi waji mo xamna xam mustaq seigne bi xamna ni mom rat xabi tej bamu teju mu ni ñoké tok mu ni ko xam nga mu ni ko duma la raw bi soxna ci feugar pour mu ubbi soxna seigne bané mess mu ñew expliquer nit li soxna ci ba paré liko seigne bi wax ba paré dal di faatu ci sase xamna serifu nar bu def lolu mo lol jar nako temu won wuti benen aysa bo xani ken newu ci yow yi haqiqatul kon dañ koy baye xel te yalla wax ci alquran ni yonenti bu guiné aduna soxna bu ko ken denc te gis nga amna ben aya bo alquran wax ni bu len tak soxna ci yonenti parce que seen nday lañu waxnal ko fi kéro soxna aysa bi dafa wona jongé amna aysa yi ki mel ni am ben way bu tok ni da xalat fi yonte bi def reunion hey sonna ci nak dama ma ci jotom xolal lol tok ci jotaay yonte bi da xalat lol suñu borom yoni jibril ci sase mu wacce aya jox rasulullah sallallahu alaihi wasallam ci lañ interdire bu len dugati neek bo xamni du seen neek lolu da ngay diiso la tadkhulu bu yota khayra bu yoti atat satalisu bam jeex wax ni fep yonte bi nekati mako soxna mi di reunion bu len fa tok yeen talibi adi sakoy wax dem na ba ci biir mo 501 yi genn ci Abou Bakar ak Omar parce que amone nañ fi ay dom Afsa Omar moy bayam Aïssa Abou Bakar moy bayam ñu leen kon yeen ñaar yombanal leen comme seen domo fi ne suñ amé problème ak Rasoulay ngeen dem arrangé kon man ngeen dugg ci nek mais kurul yeen bu mu dugg ci kene nek soxna yoni tabi sallallahu alayhi wasallam alcorane ko wax té lolu Aïssa doxal nako ba nim genné aduna bi yoni tabi faato ñu sul ko ci neegam mu bok bammel bi ak lalam ñoo dende bamé rasoulay mu fanan ak newbi Abou Bakar genn aduna ñu sul ko ci tanki rasoulay batay taxul mu déplacer lalam parce que ki bayama ki jëkërem mais bi Omar genné aduna té bi Omar di waji dé la ko yonné lettre né ko ma ngi ñaan Aïssa mu mayma lima déssé bari boba jam nañ ko paré suma genné aduna ñu sul ma ci neeg bi Aïssa jàngal lettre bi né ko accorder nako waye ci sasé kon nañ ma soppil afa Abou ki Omar di genn aduna andal nañ neeg bi lutax Omar du bayam du jëkërem wërtu bokk genn goor gu dul jëkërem nek té bobu Omar neew la mu dal ni kon légui mayna ko comme yanté bi sëriñuma Abou Bakar xaritama da bëgg fiñu nek mu nek fi mais nañ ma simple sama nek ñu dal simple bi andalé ko mu genn bamé yi wala lolu ngir moytu rek ku lepp doy ak akhyal motax question la bo xamné haqiqatu la ñikoy lire nañ ko lire ci fofu gaay bari yaqku nañu dé ndax ñu ngi ci kër sëriñ ci nek ca soxna ya nek ca doom ya di alku rek nak terbiyé ba magget do tekki dara bu jëk bo terbiyé ñettal rek yeek yalla suñu borom tawrako dara bo gëné fo jëm mbolo top la lég da ngay am 20 ans ci kër sëriñ bi so gëné dok mbuss di yalwaan est ce que sëriñ bi wala yow la ben way nek ca all ba ñu fi ay fan yu niw bu gëné ñepp yaakar ko pourquoi
te serigne bi di ben te nga gën ko jige xana kon jiko sondel la di leral nit ñi di lak sa bop hein motax bo nekk ci kër kilifa yow na la fi yalla kessé andi boko defé di nga dem fi ci senegal na la wax genn goor go xamni mi ngi won fi ci pal bi mam alaji mal def gam dafa woté nañ gam ci mom bi ñewé gam ci takusan gi ni señ ni señ be won neegu dafa am neegu sarale fele ci biti mu tok ba waré san jappam fek timis di jot mom gan gi nitu yalla gogu nga xamni maw maw la fek maw do ma serigne te maw do ko invité mo waré san jappam mamadou niko man nga jëm nga yéssal fi san japp bam ne teul nib rek fi la bayyi sax bagage yim yoron pour yéssal japp yam ci ben soxna man nan soxna señ bi bam ko ne jak rek ya afalé fofu jaar ci buntu porte ba ci ginaaw ñibi waxu ñu dé ñom ñaar waxu ñu dé waye kum gënd ci nik señ bi yam ci soxna rek da daari jaaré non mom xamna teul beuti jaaré fofu ni mes dem ñonam ñi mom ñu koy xaar pour ñu tax ñu jul tibis say ni met ñu xaar laccé waaw lacc soxna ci amul ku jaar fi na amna ku jaar way bi ma gisé da mel ni ku ñu rakk rek ni dañ la jaar ñu gën top tanki fek ñibina gisatuñ ko ba gamu deewel mu del ci wat mamadou diko yow daaw mom ni ko maangi ah fi maangi jéggul dé man dama gën fek ku jigen fi rek taxuma ku don rek ma defé ni sax manam ragal jigen ndax bañ ñu bënn mbusam bañ ku bënn mbusam xam nga man dama yo soxna sama wona wi tagal ma ndax fofu way ki ngay tagal ndox xamoo kan dam dit gis nga l'islam amna ci benn côté dafa xawa sévère lutax mam cheikh arafat ci allé ba muy koral seigne touba tay déggé jam ko soxna ci ñew ni ko ma allé ping nga sék ci dégg mu ni ko bu la ko sa borom kër digalul bu mako jox sa borom kër mu ko digal mu ni dédé mu ko upp na def fal ma jox pingu yi ñu def ci bop pour sék dégg pour lim bëgg bu jëlé pingu soxna ci jambour ta tagugul jëkër moy la xolal ñoy yu ndaw yoyu niñ ko nan moy to même fim nek assis yow sen nek yow mi yow fi ne yow fi ngay nek ak sa soxna man yoon moyuma man may sa gan man sharia la wax de sharia suma ñëwé buma entré salal suma ko entré na lank même no bëgg légui na ngay sét sa xarit bi nga xam sa xarita day wess fofu de bu ñëwé nga gën day bi ñaar loxo soxna ci saako fo ngeen di tambulé pour lan ki xaritu assis la yeen say sax nga takka jabar ngeen bis bi ngeen ne ko biñ leen ko maye ngeen dem mairie la xoo ya gaay bu koy bok ku ñew rek da na fop bakkan ba tek ci laxe sour bob mom da ngeen koy bok ba jant bi sax ñu dog la baye li ci dess lolu fu mu teggu ta assis ke du wax dara day re rek ana madam mu ni mi ngi ni nga daal ñew jël sawal ha la re tuis lu lolu du sare ha gaay baay oustad ali sall de neena sama soxna ko def ne jass dayu akolat yu ngeen def non kenn du ko def lutax ñu téré jigen jox goor loxo surtout soxna jam ñun suñu yoon ci lolu hein yalla firul dafa xam conséquence bi yoy yep ni nga ci biir hein lutax mu ne na ngeen lamsal seen beuti surtout bu lay soxna jam bañ problème mais yoy yep top ñuko hein yalla nañ yalla orienter tek na ci yoon waye lolou moy lifi nek xamna ku tak sonos ku lepp dole ci yalla dal di gal ko mom boy boko ko don labat nga tel ci guen le sonna si mom mm-hmm.